salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziyaara. mbokki Mekhe Lambaye ak li ko wër lépp, Daaru Njaay, Cadda, dëkk yëpp bàyyi ñu benn dëkk. ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax. seen mbokkum taalibe sëñ Mbaye Ndiaye Jaalibatul Maraaxib moo leen nuyu di leen ziyaara te di leen yëgal benn xew-xew bu lu mu ñu woo sëriñ bi képp moo tax kon nan ko wuy ji gaañi kat bu leen tax def ca Mekhe Lambaye ginnaaw Tabaski ba ca ñeenti fan bu soobee yàlla. di ci sàkku teewaay bi ñëpp nag sàkku ñu ci lenn kenn biru teewaay rek ngir jëmbi Sëriñ Tuubaa ñu bokk na ñëpp wuy ci woote bi ngir yàlla. góor ak jigéen mag ak ndaw bu kenn des na ñëpp ñëw ci woote bi tabay ci saas. képp ku ñëw di jàng ba muy joxe ñam ba muy siyaare sëñ bi fay ko ay jëfam. ñaanal suñu waajur bu jigéen waaye di ci màggal xasida rek waaw moom daal lu ci mën di xew màggal xasida moo ñu tax a jóg. di ci sàkku teewaay bi ñëpp nag di ñaan Sëriñ Tuubaa def lu baax lum tuuti tuut ñu fay ko yiw ful ko mu tol ni doj uut. képp ku ñëw bind fa baatub xasida danañ ko fay yoolub ku bind xasida. ku ko manul na jéema wut daa xalima joxe ko ndax mu am ca yoolub mbind ma. ku bëgg a set wicci ci ay bakkaaram na ñëw ci bis bi def ci ak njàmbaaram. ma wax la tuut ci njariñal xasida yi ndaxte nga far jébal sa mbir xasida yi. ci sàkku teewaay bi ñëpp nag di ñaan Sëriñ Tuubaa defal ñu ci tawfeex ñu dëppoo ci ngërëmal sëñ bi ñun ñëpp. ñu ngi ci sàkku teewaay bi ñëpp mboolem dëkk yëpp bu bàyyi ñu kenn biir Mekhe gépp suñu waajur yeeg suñu maam yeeg bàyyi ñu kenn daal ñu ngi woo ñëpp ci màggalu xasida boobu ñuy def Tabaski ba ci ñeenti fan yi insha allah. ma ngi leen ci ziar bu baax di leen jéggalu jërë ngeen jëf. xasida yi boo koy durus doo mën a moy sunu boroom ku bëgg li na nga ci ngoy. xasida yi boo koy durus sa daraja day kawe lool fa yàlla ak yeneen ba. xasida yi boo koy durus xaras sa ngay jaayoo ko beeg sa waaji kon nanu ci ngoy. xasida yi boo koy durus dun la mbugal boo legee boo dee itam moo lay layal. xasida yi boo koy durus doo njistal doo mën a gis yebbi nit kon jàngal. nanuy durus guddeeg bëccëg subaak ngoon te di ko bind muy rafet di aw yoon. takoy rajas di ko kureel di yëkkati di ko zikar ku dee ñu bindu suulati. xasida yi wenu bayit wu ne ci ñoom kawe na junni ci bayit yu dul ñoom. xasidati faaxat qasaidal kiram la Bamba wax na jàng am xayral maram. xasidati faaxat qasaidal kiram la Bamba wax na jàng am xayral maram. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi